mi serigne touba ak mbakh ak yonenté bi nga delli ci wat nek fi rek ñenti wal ici bu ci né ñaar ñaat téméré million la def ak juroom fuk muy 1 milliard ma la ko siaré té diko xép xép ko lol bëgg nga rek nga dimbali ma ko delu sété sans borom dimbali ma ba ma man luko upp ak yitté la jox sama bop té bayiwuma ci dara waaw Serigne Touba ak mbakh